alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina mawlana muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa ashabihi man wala ya hammat cheikh wahdana ba'da al mahdari wal ta'atifi bi nadratin ta'tina bi zafari. waaw ñu ngi fas yéene am tuuti tontu ci kii di wax ne mooy oustaz Omar Sall di wax ci suufiyanke yi di leen jéem a corriger di wax ci ñoom wax yoo xamante ne dara duut ci dëgg yëpp ay sos la ak ay nar dégg nga moom la wax. fekk nit ki duggul ci géej googu te dañ ko tuddee géej dañ naan bahrul maarifa géej googu fekk dugguloo ci doo xam lan la maarifa di jëriñ. gis nga pour maarifa boo ci duggee ba pare dañuy dindi li ñuy wax taaul muxaatab ñi jàng arab xam nañ taaul muxaatab. taaul muxaatab mooy di wax ak nit ki jàkkaarloog moom maanaam anta anti mooy taaul muxaatab feeg yaa ngi naan anta anti rek yaa ngi may gis ma lay gis kooku moom dañ koy dindi suñu digganteeg yàlla su ci àgg. moo tax ibnu Farid doon wax naan faqad rufi at taaul muxaatabi baynana wa fi rafiha an firqati lfarqi rifaati mu ne yow yàlla ñun dindi nañ taaul muxaatab suñu diggante dañuy wax anta dootuñu wax yow yàlla de déedéet dootuñu wax moom yàlla mais yow yàlla amatul existeetul man wax bay wax ci diggante yàlla ak suufiyanke yi mu ne suufiyanke yi boo bëggee dugg ci géeju maarifa da ngay dindi taa bi nga xamante ne mooy taaul muxaatab la diggante jaam bi ak boromam dégg nga soo ko dindee rek ngir ñoom ñu mën a taxaw wax ne man maa di yàlla pour nga mën a am xam-xamu maarifa loolu ci ngay xamee ne Oustaz Omar Sall yow xamoo yoonu maarifa xamoo xam-xamu maarifa xamoo ci dara yow da ngay sos rek di wut loo xamante ne lu neex la ñeel ñi nga xamante ne ñoom ñoo la topp ngay jéem a xam-xam lu loo xamante ne yow amum xam parce que bu fekkee ne da ngaa bëgg a wax taa bi nga xamante ne damirul mu xaatab la bi nga xam ne moo dox diggante jaam bi ak boromam loolu kenn mënu koo dindi yàlla rek moo ko mën a dindi diggante moom ak jaamam te loolu yàlla def na ko miraaran wax na ko itam ci alquran def na ko miraaran def na ko ci Muusa dégg nga bi mu feeñee ci garab bi mu feeñee ci garab gi lan la wax Muusa bi Muusa ñëwee ba ci xur bi te loolu alquran la suratu taaha falamma ataaha nuudiya ya Muusa inni ana rabbuka faxlaana alayka innaka bilwaadi muqaddasi tuwa dégg nga loolu yàlla moom moo ko waxoon Muusa alayhi salaam te booba li doon wax Muusa ana rabbuka faxlaana alayka innaka bil waadi muqaddasi tuwa benn garab la woon gu Muusa gis safara di tàkk ci biiram yaa ngi dégg lan moo tax garab googu noonu waxoon Muusa ne ko dégg nga inna nii ana allahu laa ilaha illa ana faabudni wa aqimi salata li zikri lan moo taxoon garab googu wax loolu Muusa te garab gi ñëpp xam nañ ne garab manta wax ne laa ilaha illa ana yaa ngi dégg waaye lii wax laa ilaha illa ana mooy borom garab gi mooy yàlla subhanahu wa taala te Muusa lim jàkkaarloo woon garab la woon dégg nga léegi ana lan mooy yàlla foofu ak lan mooy garab gi te ñëpp xam nañ ne Muusa lim jàkkaarloo woon garab gi la dégg nga moo tax duut jaam bi mooy dindi damirul muxaatab bi diggante moom ak boromam déedéet waaye borom bi mooy dindi damirul muxaatab bi diggante moom ak jaamam parce que borom bi rek moom moo mën a feeñ ci jaamam te loolu yàlla def na ko feeñ na ci garab moom moo mën a feeñ ci garab duut garab gi moo mën a feeñ ci yàlla subhanahu wa taala beneen bi boo demee ci alxuraan da ngay fekkaat itam yàlla bi mu feeñalee Muusa dégg nga ci montagne bi dégg nga falammaa tajallaa lil jabali ba ma feeñalee montagne bi loolu kay alxuraan la léegi ndax jomb na ci yàlla moom mu feeñ ci montagne ndax jomb na ci yàlla moom mu feeñ ci garab ndax jomb na ci yàlla mu feeñ ci leneen su fekkee ne jombut ci yàlla yàlla am na kattan feeñ ci garab am na kattan itam feeñ ci montagne kon est-ce que jomb na itam mu feeñ ci nit mi nga xamante ne moo gën a màgg ci lim bind te moom moo gën a màgg itam ci lépp loo xamante ne tànn na ko moom yàlla subhanahu wa taala ba noppi mu jël nit mu nekk xalifaam ci kaw suuf te bi mu gaaralee mboolem asamaan amaanam gi moom yàlla ak mboolem suuf dañoo gàntal waaye nit moom moo gàddu boobu amaanatu ba noppi yàlla di feeñ ci garab di feeñ ci montagne te mënta feeñ ci nit Oustaz Omar da nga xamul maarifa boo xamul maarifa da ngay laajte di moo gën imaam nga mbooloo moo topp sa ginnaaw ngay wax lu du dëgg
imaam dafay maandu te imaam dafay wax dëgg li ngay wax xamoo ci dara dégg nga deel maandu loolu mooy li gën a rafet ci diini islam dégg nga. li la muy wax danaan man yàlla lay wax ci biir julli ga moo tax Ghazali doon wax naan salli salaata subhi fi awwalil asri loolu boo déggee ne sànne ne góor gi da ciy wax façon yu bari salli salaata subhi fi awwalil asri moom li muy tekki ci ñoom mooy naka julli fajar ci njëlbéenu takkusaan ñoom seen fajar mi ngi tàmbale bu takkusaan di doog a jot balaa nga julli takkusaan ngay julli fajar doog a julli takkusaan mais loolu lan lay tekki pour nga julli dañ ni moom guddi amut ba cëg am guddi existé wul ba cëg existé wul comme nag léegi tarafa yin nahaari la yàlla wax ñaari petti suba yi ñu ne petti suba yi mooy diggante takkusaan ak timis diggante takkusaan ak timis bu timis jotee guddi amul fajar moo fi ne kon fajar boobu fi nekk moom ngay indi boo indee fajar gi bàyyi fi tisbaar bàyyi fi suba waaye boo jullee fajar teg ci takkusaan julli jël mooy salli salaata subhi awwalil asri moo tax ñaari julli la ñu am ñoom suufiya di nga gis nag ñu ànd ak yow ci biir jàkka yi di julli gëmuñu ko di nga gis ñu taxaw ak yow di julli gëmuñu ko loolu taqiya dañuy ànd ak yow liqaam ne la jiiteel nga jiite ñu julli nga yaa ngi julli mais ñoom ñu ngi julli mais seen julli bokk yow julli bi ngay julli yow yaa ngi julli ci sharia mais ñoom ñu ngi julli ci xaqiqa ñoom ñu ngi julli ci yow def la yàlla moo tax jiite leen danger la buñ la jiitee bañal loolu mooy danger yi ci nekk saa buñ la gisee ne ku bokkul ci ñoom dañuy faral di jiital ndax buñ la ñëwee mbokk yaay jiiteel waaye nga jiite ñoom ñu ngi lay joxañ ne yow yàlla nga di julli ci yow di tari saar ci yow mais yow mi ñu def yàlla est-ce que weddi nga ko loolu mooy danger bi nekk ci ñoom pour ñu jiital la moom bu la ko dara boo xamee ni ñun suufi lañ ma buñ la jiitaloo bañal te aqida bi ma def lu bëri ci ñoom loola la ñu ko moo tax ñaari julli yooyu rek la ñuy julli salli salaata subhi fii awwalil asri ñoom loolu la ñuy def kon mbir la. beneen bi yaa ngi dugg ci waxu ibnu arabil haatimi nga ne imaam Ghazali moo ko wax waxoo dëgg loolu du waxu imaam Ghazali ibnu arabil haatimi moo ko woy tatahhar bi ma il ghaybi in kunta za sirrin wa illa tayammam bi saidin aw bi saxrin qaddim imaman kunta anta imamuhu wa salli salatul fajri fi awwali asri fa hadi salatu arifina bi rabbihim dégg nga wa in kunta minhum fandahil barra bil bahri dégg nga wax jooju nga jël nga ne salli salatul fajri fi awwali asri moo tax ñoom tijaani wala ñoom sufiyanke dégg nga ñoom ca fajar la ñuy ca càkkusaan la ñuy julli seen fajar yow da ngaa xamut yow boo nekkee borom xam-xam dina ba jaaxal parce que borom xam-xam ay temps dañuy cax yooyu ñu lay cax duud yow ni nga ko dégg nga koy firi te loolu képp ko am xam-xam war nga koo xam cax yi kay bëri nañ li lay xamal ne cax yi bëri nañ yàlla wax na ne falammaa tajallaa lil jabali ja'alahu dakkan ba ma feeñee ci montagne bi dafa mokkuru mbax te ba léegi montagne yu Tuuri Sina ma nga Jérusalem yahud yaa ngi fay dugg di fa ziyaara fa Moussa taxawoon ba léegi ñu ngi fay dugg juif yi te yàlla wax na ci alquran montagne bi toj na léegi kon lan moo toj Oustaz Omar moo tax xamoo caxu borom xam-xam yi ibnu arabil haatimi moo woy bi duur imam Ghazali ibnu arab radiyallahu anhu dafa wax ne tatahhar bi ma il ghaybi in kunta za sirrin dégg nga del set ci ndoxum xëy bu su fekkee ne borom mbóot nga lan moo waral wax ji parce que da nga yaakaar ne yow li la mën a setal xaqiqatan yaa ngi dégg mooy sa njàpp mi li la mën a setal xaqiqatan mooy sa sangu farata yi loolu la ñu yonent bi indil dëgg la waaye nag boo delloo yow ci alquran wax na ne nit ki na xool ci luñ ko bind fal yanzuril insaana mimma xuliqa min maa'in daafiqin yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib yàlla dafa wax ne nit ki na xool ci luñ ko bind nit ki dañ koo bind ci ndox moo xamante ne dafa injecté mu ngi jóge ko ci ndiggi nit ki ak yaxi ci ginnaaw vertèbre yi fa la ndox mi génnee te ndox moomu ñëpp xam nañ ne mooy mën yu te mën yu sobe la Oustaz Omar yow sobe lañ la bindee Oustaz Omar ba sa jëmm ji nekk jëmm sa jëmm ji bu rox bi génne ci moom médd la te médd ñëpp sobe xam nañ ne sobe lañ Oustaz Omar kon yow sa jëmm ji sobe la li ci sa biir jëmm ji itam sobe la yow nga ëmb sobe ba noppi yow kañ ngay set nga ne da ngay jàpp pour set sa diggante ak sa borom kañ ngay set yow loolu munoo ko setal mukk abadan moo tax borom xam-xam bii di la cax wéyam yii ibnu arabil haatimi di la cax mu ne boo bëggee set nag tatahhar bi maa il ghaybi in kunta za sirrin
wa illaa tayammam bi saidin aw bi saxrin del laabee ci ndoxu xaybu su fekkee ne borom mbóot nga su fekkee ne borom mbóot nga del laabee ci ndox mu nëbb moomu te ndox mu nëbb moomu noonu du darakat lu dut ndox mi nga xamante ne moom moo lay dindil lépp luy bàkkaar lépp luy kiiraay bi dox sa diggante ak sa borom te ndox moomu noonu du dara lu dul laa ilaha illallah yaa ngi dégg du dara lu dul laa ilaha illallah parce que loolu la yonentu doon wax afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illallah moo tax yonentu di wax ne man qaala laa ilaha illallah daxala al janna benn saxaabi yu ne ko wa in saraqa wa in zana mu ne wa in saraqa wa in zana man qaala laa ilaha illallah daxala al janna ku wax laa ilaha illallah nga dugg aljanna boo sàccee boo njaaloo waaye laa ilaha illallah boobu noonu nag du rek nga wax laa ilaha illallah nga dem sàcc rek après nga dugg aljanna képp ku wax laa ilaha illallah ba laa ilaha illallah àgg ci sa xol bi dëgg-dëgg laa ilaha illallah da ngay jombal sa bopp sàcc da ngay jombal sa bopp njaaloo yaa ngi dégg wax ji kon li nga xam ne moom la ñuy jàngale maa ul xëy bi boobu mooy dëgg-dëgg laa ilaha illallah boobu noonu te pourtant yonentu waxoon na ne ay alquran boo gis rek dégg nga am na zahir am na baatin dégg nga su boobaa yow aaya bi nga xam ne moom la alquran di wax ne wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum ma an gadaqan su fekkoonte ne taxaw nañ ci yoon bi yoon boobu noonu mooy diine islam dégg nga loolu lay firi ci zahir ñan lay waxal kufaaru makka yi xéefaru makka yi parce que dañoo toogoon ab diir lu mat juróom-ñaari at taw wàccut foofu noonu yàlla ne suñ fekkoon ne jub nañ ñu nekk ci diine islam mu ne dinaa leen wàcceel taw bu bari dégg nga dinaa leen wàcceel ndox mu itam mu sell yaa ngi dégg léegi aaya boobu nag nga koy firee ci baatin aaya boobu yow noo koy firee ci baatin comme aaya boo gis rek am na zahir am na baatin aaya boobu noo koy firee ci baatin dégg nga Oustaz Omar yow xamoo maarifa bàyyil di weddi loo xamante ne xamoo ko bàyyil di dingat loo xam ne xamoo ko ngir wut ku la yéem wala di jëm wut ku la topp dégg nga nit kooku noonu nga xamante ne dañ koo bindee ndox moomu noonu dégg nga nit kooku mënta set mukk te amul liñ tuddee maa ul xëy bi moom la ibnu arab di wëy dégg nga moo tax mu ne in kunta za sirrin wa illa tayammam su fekkee ne amoo ndox moomu nag ndox mu nëbbatu moomu nag mu ne léegi nag na nga tiim bi saidin ci pàkk yi aw bi saxrin wala ci xeer yi loolu kay mooy shariatu islamiya dégg nga ba noppi mu ëlbatiku ne qaddim imaman kunta anta amaamahu wala imaamuhu jiitale imaam boo xam ne yow yaa imaamam wa salli salaatul fajri fi awwali asri julleeg fajar ci njëlbeenu tàkkusaan yow yaa déggul wax ji loolu ay maqaamaat la yoo xamante ne dañ koy jàngale ci yàlla subhanahu wa taala waaye duut ne dégg nga ñoom ci seen fajar gi ñu ngi koy jullee ci tàkkusaan dégg nga julli yi dañu am waxtu comme ni nga ko gëmee yow ni nga amee aqida pas-pas bu dëgër ne julli yi dañu am waxtu sufiyanke yi noonu lañ amee xamee ne julli yi dañu am waxtu fajar tisbaar tàkkusaan timis ba gee li nga jàpp ne moom la sufiyanke yi di wéy moo bokkut ak li nga jàpp yow ci sa xel mi dégg nga wax ji salli salaatul fajri fi awwali asri loolu ay maqaama la ci yàlla ay maqaama la ci biir xam-xamu yàlla te xam-xam boobu noonu du xam-xam boo xamante ne yow dañ la ko wili pandel parce que boo ñëwee ci lenn ci saxaabi yi daan nañ dégg ñu koy wax lu mel ne Abu Hurayra radiyallahu anhu wax na ko lu mel ni que Hasan ibnu Ali wax na ko rubba jawharul ilmi law abuuxa bihi la qiila anta mimma yaabudu wathna wala staxalla rijaalu muslimuna dammi yaraw na aqbaxu ma yaatuna waxsana Hasan ibnu Ali radiyallahu anhu mu ne bëri na xam-xam boo xamante ne wurusu xam-xam la su ma ko waxoon mu ne dañuy yaakaar ne man jaamakatu xërëm laa foofu nag la suufiyanke teg seen tànk te pourtant kooku bu fekkoon ne jamono suufi nga koy nattale bokkul sax si jamono suufiyanke mu ne su boobaa dinañ wax ne man jaamakatu xërëm laa mu ne su boobaa góoru jullit ñi dinañ war ci ñoom sama deret ñu génne ko parce que dañu yaakaar ne liñ leen indil ci mbaax man damaa ñëw pour yàqu ko xam-xam yooyu noonu ba léegi ñu ngi am te wali yàlla yi borom xam-xam yi ñoo koy doon ne ci yonent yi te ñooñu ñu ngi ko jëlee ci yonent bi alayhi salaam kon na nga bàyyi xel ci woy boobu noonu di nga ko firee noonu duut noonu nga ci diaboliser suufiyanke yi nga ciy diaboliser aarifuna billahi li nga wax dara du ci dëgg dégg nga dara du ci dëgg. tarbiya bi ñuy wax nag mooy léegi nag tarbiyatu ruux xam nga léegi dootoo dégg ñuy wax fenn naan wahdatu wujud wala ñu naan nangam léegi waxatuñ ko de léegi tarbiya la ñu wax diw damal tarbiya ji man damay tarbiya
léegi baat boobu pour lan la benn baat bu bees la bu ñu génne pour mën ci tënk nit ñi ba mën a doxal seen liggéey. tarbiya moomu ñaar moo xam dañu tuddee tarbiyatu ruux ak tarqiyatu ruux mais dañu wax ni ñaari sëriñ moo am cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya. cheikhu tarbiya mooy ki nga xam ni moo lay yar sa ruux defar la ba nga nekk nit ku baax kooku moom mooy cheikhu tarbiya kooku xaas la. mais xaasatu xaas bi moom mooy cheikhu tarqiya koo xam ne moom da lay yéegale moom da lay jël ñu tafil ci baaxu moom toujours moom mbiram ak yow nekkul ci sharia bi nekkul lu ñu bind mu weex jëm ci lu ñuul wala ñu jëm ci lu weex mais moom li mu soxla moog yow mooy mu ànd ak yow yóbbu la ci yàlla ba nga nekk yàlla loolu la. te ñoom am nañ ñaari façon majaal yi ñaari majaal yi buñ ci delloo ba ñëw tey ci comme kër Cheikh Ahmad Bamba buñ ci ñëwee rek su ma la ci joxee wax la ne ñaar yooyu am na ci rek nga ni ma ban léegi ma indil la benn misaal bi ma lay indil tey moom mooy Cheikh Ibra Fall la chaque taarix wane na moom moo rawoon sëñ Touba moo ko xam-xam ci côté bu nekk moo ko raw ci lépp daara la yoroon bu rëy mokkaloon na fanweeri nit ci daaraam lii mokkal xam-xam ci moom kenn xamul mu toll ci xam-xam moo rawoon kër mais kii bi mu demee ba jël ilmu maarifa bi mu ko jëlee moom seen tool bi muy jël ilmu maarifa mi ngi ko jëlee ci saaxeex benn waaye bu jox saaxeex la ko doon jëlee mais naar boobu dafa ñëw doon leen ko jox mais moom bi mu ko jëlee ci moom jamono boobu mi ngi waaj a créé tariqam pour mu am doole bi mu ko jëlee ci naar boobu daf ko jëloon lu ñu tuddee tarbiya maanaam jox nit ki ay zikr mu zikri ko ba génn gàmm boobu la jëloon mais ba mu jëlee boobu moom la defal kii Cheikh Moussa ci la ko tarbiya daf ko tarbiya bi mu ko tarbiya ba bu ñu feenee ci wàllu tarbiya boobu fii Sénégal ba mu daj kenn rek nga mën ta wax ni dugg na ci dugal ci njabootam amul kenn rek nga mën a wax muy xajmaal kenn gisu ko ci loola ndax moom bu ko kaa ñëwee di joxe dafa bañ moom dafa ni lii moom xamu ko du ko jël moom rek moo ci mucc fii ci gars yi ko comme mooy ci ponkal yi ñuy wax ci kenn ku ne dugg na ca gël boobu kon loolu mooy mbir moo xam ni dafa yaatu ci biir suufiya. beneen bi yaa ngi dugg ci mbiru tarbiya ruuxiya nga ne tarbiya ruuxiya benn naar bu ñu wax saaix moom moo fi ñëwoon doon ko jox wali yàlla yi nekkoon fii nii yow ñeme nga yàlla mag du fen bu fekkee ne Seydi Arab ibnu Saaix ngay wax te moom wax nga ko ci sa mujjantali vidéo bi Seydi Arab ibnu Saaix marocain la woon su fekkee ne itam mus na ñëw Sénégal yaakaaruma ko tànkam mus na tege fii ci Sénégal marocain la woon borom xam-xam bu mag la woon ci tariqa tijaane la nekkoon te bokkut jamono ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu taalibi Cheikh Tidiane la nag mais Cheikh Tidiane yaru ko dégg nga su fekkee ne Seydi Arab ibnu Saaix boobu nga dégg nga ne kooku mooy ki doon joxe yoonu tarbiya léegi après ñuy sikkar di am yu ñuy gis waxoo dëgg tarbiya mu ngi jóge ko ci yonent yi ba nim accès ci yaa ngi dégg wali yàlla yi te nit ñi bu ñuy tarbiya bi ngay dégg noonu tarbiya ruux ya nga ne mooy nañuy jàngale yooyu loolu nga wax nañ jàngale téere bi yaa ngi dégg ba nga comprendre nga ne loolu moom mooy tarbiya ruux ya yow moo tax nga xëy yow maarifa bi ngay wax xamoo ko tarbiya ruux ya yow xamoo ko parce que boo xamoon tarbiya ruux ya da ngay dellu ci imam Malik lam doon waxu man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaqa képp ku jàng xam-xamu sharia te awoo ci yoonu tasawuf yow fasiq nga donc lan mooy xam-xamu tasawuf dégg nga lan mooy tasawuf ak tafaqquh loolu nga war a xam tafaqquh mooy li ngay jàng ci téere yi yaa ngi dégg ilmu bi nga xamante ne mooy ibadaat yi ak muamalaat yi ak yeneen yu mel noonu loolu ngay jàng ci shariatu islamiya waaye xam-xamu tasawuf da ngay aw ci yoon bi nga xamante ne foofu la mboolem wali yàlla yu kaw yi mboolem yonantu yu yàlla mos a fal ci kaw suuf fa lañ jaar mooy wéetal yàlla yaa ngi dégg ba yàlla jigéel leen seen boppam yaa ngi dégg mu door leen fallam leen di fal foofu la suufiyanke yi di jaar yaa ngi dégg foofu nag la borom xam-xam yi la yonent yi doon waxee ne wala la yonent bi doon waxee ne al ulamaau warasatul anbiya borom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi te borom xam-xam yi dégg nga su fekkee ne ñoo doon yonent yi maqaama yi yonent yi doon dundee ci nubuwatu dégg nga borom xam-xam yi dinañ ko feeñal ci wilaayatu yaa ngi dégg te fekk duñ indi sharia bu bees
parce que sharia muhammadiya bi fi yonent bi jóge ko ba léegi beneen shariatu dootu fi jóge dootu fi ñëwaat dégg nga soo xamul tarbiya ruuxiya laajteel dégg naa nga wax ne yow mos ngaa nekk taalibe Baay da ngay fen waxoo dëgg dara yóbbu la loolu noonu fen yooyu lu dul diaboliser Baay dafa wax ne bi zahiri shar'i wa bi nuuril mubin rabbi salikina bila shakkin wala rayabin man ci zahiru shariatu ak leeru yàlla bu bëri bi yaa ngi dégg ci laay sóob képp koo xamante ne sóobu nga yaa ngi dégg jëm ci yàlla ci lu àndul ak sikki sàkka Seydi Arabi ibnu Saay mi nga wax ne moom moo jox wali yàlla lu mel ni ki Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wala Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moom moo leen jox wird yi ñuy wird di àggale nit ñi ci yàlla waxoo dëgg nit ku baax dafay wax dëgg nit ku baax dafay ragal yàlla te mu xam la muy wax li ngay wax dara du ci dëgg loolu na nga ko xam Seydi Arab ibnu Saih marocain la woon taalibi Cheikh Tidiane la woon radiyallahu anhu te musta tegee tànkam musta tege fii Sénégal waxuma la muy ñëw fii di fi jox kenn wird nag. Sëñ Tuubaa mi way na ko ay way di ko tagg Baay Ñas moom da koo way ba asamaan tukki moom kooku rek la porté woon waaw moom rek la porté woon moom Xallaaj moom ak Ibnu Arabi ak Saih kon loolu dañuy. dégg nga beneen bi mooy wax nga ne Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu dundam bi yëpp daf ko woy Ousseynou Xallaaj dégg nga dundam bi yëpp daf ko woy Ousseynou Xallaaj yow de boo waxee ne nekkoon nga taalibe Baay man dina ma jaaxal dinaa xam ne ndeke yow waxoo dëgg de Baay radiyallahu anhu musta woy Ousseynou Xallaaj dégg nga Baay dafa wax ne qaridi madihul haashimi dégg nga man sama woy samay tagg mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al haashimi yonent bi nga xam ne moom mooy haashimi moom laay tagg sallallahu alayhi wa sallam Baay radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon tagg léppam dégg nga tagg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam wala Cheikh Tidiane mi nga xam ne mooy sëriñam wala baayam mi nga xam ne moo ko yar jàngal ko yaa ngi dégg te loolu la woy ci ay baytam usaajilu bil amdaaxi kulla xadimi yuqallidu xayral xalqi kulli yatimi fa kaabun wa xasaanun wa najlu rawaxatin wa yusuf wa busayru xayru xadimi dégg nga laqad sabaqu sabqal mujalla karamatan falayta xalilan haada sha'wa latimi dégg nga li ci gënoon a neex mooy wala bayit bi mu bëggoon a wax mooy fa in sabaquni bil qaridi fa innani bi xubbi rasulillahi jiddu saqimi qaridi madihul haashimi wa man alid fa naadaahu bil mahmudi xeeral animi walaw balagu alfan wa zaadu fa innama asaamihum asmaau xayri zaimi kii mooy Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mbëggeelam ci yonent bi léppam daf koo jël jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa kullun wa laylahu wa barhaamu mubtalan bi ahmada xayra naasi aynu bahaay mu ne kenn ku nekk yaa ngi ak sa layla waaye barhama moom dañ koo nattoo ci yonantu bi nga xamante ne moom moo gën ci mbindeef yi te mooy sallallahu alayhi wa sallam moom mooy jëmmi taara sallallahu alayhi wa sallam mu ne gars yi buñ ma jiitoo ci jëkk maa feeñ ci karaama ci tagg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam xellante woon na yàlla jox ma fas buñ ndóob boo xamante ne dinaa rawante ak ñoom yaa ngi dégg suñ ma jiitoo ci wëy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam man dinaa leen raw ci bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne mooy jeqi sama feebar yépp ci moom lay jeqee ko sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne sama tagg mooy tagg yonent bi samay woy mooy tagg yonent bi xaridi madihul haashimi wa man alit ak képp koo xam ne jur naa la fa naadaahu dinaa la tuddee bil mahmudi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi dégg xayril animi ki gën ci mbindee fii walaw balagu alfan bàyyi mu ne suñ demoon ba mat junne sax yaa ngi dégg wa zaadu ñu dolleeku loolu sax fa innama asaamihum asmaau xayri zaimi ñoom ñëpp seen tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yow nga ne Baay dundam bi yëpp ay Ousseynou Xallaaj lay woy yu kenn xamul nit ku baax du fen te njiit du fen xam tey ñu xool kooku Cheikh Ahmad ak Tijaani bu ñu seetee taarix li mu jàngale ci wàllu juddoom bokkul ak li suufee jàng suufee ñoom li mu jàngale ci wàllu juddoom moom dañ koy tasfiya mais taarix li mu jàngale ci juddoom noonu dañu wane ne Ayn Maad la juddoo Jazaïr Alger te leer na ci ñu bëri sax dañ ñi moom ab chrétien la woon bu dugg waaw muy Michel ñun xaw ma nag loolu wax nañ ko te li ko génne foofu tamit wax nañ c'est que jamono ji dafa doy waar ba booy wax rek waxal ñu wax nañ c'est que dañu léegi ñoom ni Omar Tall wax na wala këli wax na mais ñoom ñu wax te boo ñu laajee dinañ ñu wax ni ñi ko wax ñan la ñu wax ni dafa doon def lu ñuy tuddee ibdaal te loolu
bëri na fi léegi nag am na fi ibdaal mooy li ñu tuddee soppi alal soppi xaalis boobu la doon def ñu jàpp ko ba jot nañ ko tëj bi mu génnee ci la doog a daw ñëw fële bi mu ñëwee nag ci la tàmbalee di sos Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mi nga xamante ne wax ngay ci moom itam nga ne Cheikh Tidiane nee nañ nasaraan la woon dégg nga ne nañ wax nee nañ yow boo fekkente ne yaa ngi wax lu la leeru te ci bañ a wax ba noppi nga ne Cheikh Tidiane nasaraani la woon Cheikh Tidiane ci chrétien la woon dafa tuub waxoo dëgg Cheikh Tidiane ay maamam ay mammataaram ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay jullit lañ amul chrétien da ngeen jaawale Seydi Ahmad Ammar kooku sëtu Cheikh Tidiane la woon te duuloon chrétien moom moo demoon France takk fa soxna soo xamante ne chrétien la woon mu tuub dugg ci diine l'islam mu yaral ko boppam def ci moom xam-xamu diine l'islam ba kooku mujj na nekk sahabatul jalila ci jamonoom àndoon ak moom Seydi Ahmad Ammar surtout Cheikh Tidiane boobu noonu photoom la ngeen di gis noonu muy kaalaw ñu bëri di wax ne Cheikh Tidiane la fekk du Cheikh Tidiane surtout Cheikh Tidiane la Cheikh Tidiane amut photo kooku mooy Seydi Ahmad Ammar bu fekkee ne kooku ngay wax chrétien la woon waxoo dëgg kooku jullit la doomu jullit la doomu Seydi Mouhamad Habib doomu Cheikh Tidiane ñoom ñëpp ay jullit la ñu woon Cheikh Tidiane musta nekk chrétien yaa ngi dégg wax ji beneen bi waxuma sax nga naan Michel la tuddoon yow koo yab Imaam Omar koo yab nit ku baax du fen te ku déglu ni ngay waxee yow yaa ngi wax ci pour lu neex ña nga xamante ñoo la teg ci conférence bi ngay conférence yaa ngi wax ci pour ñoo xamante ne dañ lay yéem pour yaa ngi wax xam-xam te fekk ay fen ngay wax bàyyil xel ragalal yàlla ci jaamu yàlla yi ragalal yàlla ci mbindeefu yàlla yi lu gën a xaraam moom ngeen di def mooy nekk ci deru nit ñi di leen xas te yow wax ji nga doon wax ni ba nga koy wax booba benn tijaan toogut fa kon yow yaa ngi seen der te yow xam nga ne alquran tere na la jëw jaamu yàlla te yow yaa ngi toog di jëw ay jaamu yàlla yaa ngi mel ni kon ku tiim lekk meddi di ko lekk ba noppi ngay woote na yow imaam nga dégg nga beneen bi nga ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu dégg nga da daan tasrif xaalis da daan def tabdil dégg nga da daan def tabdil di am xaalis bu bëri di ko joxe ba amoon na ci problème yow réer nga Cheikh Tidiane radiyallahu anhu réer nga Cheikh Tidiane dinaa la wax nag nga dellu ci téere biñ tuddee naylul amaani fi tibbi ruuxaani wal jismaani téere Seydi Ahmad Sukayru ji la boo bëggee gëstu nga dellu ci boobu téere da nga fa fekk Cheikh Tidiane ku ñëwoon di ko laam xam-xamu kimia ak iksir wàllu soppi xaalis nga dégg foofu noonu da nga page 125 da nga fa fekk li fa Cheikh Tidiane doon xas kooku waajooju noonu ba génne ko ci yoon boobu noonu da nga teg ko ci yoonu njub ba mujj nekk nit ku sell Cheikh Tidiane mus sa nangu yooyu te musul koo jëfe itam radiyallahu anhu Cheikh Tidiane daaw tasrif dégg nga na nga ci bàyyi xel. Cheikh Tidiane dafa amoon li ñuy tuddee benn pacte bu mu siñante woon ak ay jinne pacte boobu mu siñante woon ak ay jinne moo sabab mu bind jawharatul kamal gis nga jawharatul kamal ak baxbaxiya naa bu ñu àggee xëy na bu ñu ko fàttewul laaj ma fàttali leen gis nga yooyu ay walaayas billah yàlla ñu yàlla di ma sax mbir yoo xam ne sax doo ko ñëwee di ko tax di wax mbir mi lan la fekk li ñu tuddee sirru mu talsam ci biir xam moo doon dàng tey di jawharatul kamal allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqiqati hayta bi martadi shuhud wal maani wa nuuril akwaani mutakawinati al adami saami al haqq rabbani al barqi tasfa bi nuuri samadani bi nga dañuy dem di dem ba jàgg naan mu talsam boobu ñuy wax dañ ko adat mu talsam bi dañ ko adat niñ ko adatee moom mooy miim bi ñu adat 30 la toox bi toox adat mooy dañ jël ni ba fonte xam naa boobu taxaw sax danga may alcré rek ma jël ko fi gars yi waaw léegi ñoom bi nga ci jawharatul kamal ay mboota ci nekk dégg nga yow ku dégg ni ngay waxee jawharatul kamal sax yow mokkaloo jawharatul kamal dégg nga ba noppi ngay fen ci jawharatul kamal dégg nga yow wax nga ci jawharatul kamal ba nga ne bi nuuri samdaani
déglul sa audio bi wax nga ci jawharatul kamal ba ne bi nuuri samdaani foo ko gisee ci jawharatul kamal loolu amul ba noppi nga ëlbati ko nuuru mu talsam nga ne foofu la secret bi ne allahumma salli wa sallim على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عن المعارف الأقوم صراطك التام الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالكنز الأعظم إفادتك منك إليك إحاطة النور متلسم nuuru mu talsam boobu noonu nga ne moom la ñuy adat lépp luñ bëgg a def ko ci ce genre yi mooy fenkat yi nga xamante ne dañuy wax ne ñiy tarbiya ruuxiyan di àggale nit ñi ci yàlla ay jinne la ñuy gis ay malaaka la ñuy gis ay yeneen ak yeneen la ñuy gis dégg nga seen genre yii la Cheikh Ibrahima doon wax ne man qaala qad adlaltu fal haqqu shahidun bi anni maa ghibtu nahju haadi dégg nga képp ku wax ne maa ngi réeral nit ñi dégg nga mu ne man dëgg seede na ma dégg nga man réeréw ma yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seen genre yi la Cheikh Ibrahima doon wax ne wasaana ilahi nafsi dahra la ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza yàlla fegal na ma sama bakkan bi duñ ma gis mukk ma jeng jëm ci loo xamante ne shariatu islamiya gërëmut ko seen genre yi moo taxoon Cheikh Ibrahima di wax ne fal amru waadihun fala ishkaala mbir mi lu leer nañ ñi la amul lenn luñ ci sikki sàkka yaa ngi dégg sa genre yi la nga xam ne beneen bi nga ne Cheikh Tidiane yi dafa jaayantoon dafa signé woon pacte ak ay jinne yaa ngi dégg pour ñu jox ko jawharatul kamal yow xamoo Cheikh Tidiane xanaa xamoo papaam dégg nga daf doon jàngal ay jinne papaam néegam dafa feesoon dell ak ay jinne ba papaay Cheikh Tidiane daf doon dàq jinne naa leen génn leen sama néeg bi bu leen dox sama diggante ak sa borom man damay jaamu sama borom xanaa xamoo loolu te yow jinne boo ko bëggee dàq ci diine islam kon dàqal suratul jinne ci alquran yonentu moo njëkk am ay jinne te yow xam nga ci dara comme yow fajkat nga moccukat nga yow yaa ngi jàng xam-xamu njaber ba noppi nga ñëw fii di wax loo xamante ne teguut fenn na nga ci bàyyi xel dégg nga xam-xam yooyu ngay wax ne Cheikh Tidiane radiyallahu dafa jaayanteeg jinne Cheikh Tidiane musta jaayanteeg jinne Cheikh Tidiane yi jaam yàlla bu jaamoon boromam ba boromam gërëm ko yaa ngi dégg ba maamam yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñu ko te xataa loolu sax yéen da ngeen koy weddi te taarix wéral na ne Seydina Ousmane radiyallahu anhu biñ demee ba naa feqi nar ko rey yonent bi feeñu na ko ci fenêtre am ne ko nii lañ la def mu ne nii lañ ma def sonal nañ ma dégg nga marloo nañ ma xiifloo nañ ma dimbale la wala ma indi la ci man Seydina Ousmane ne ko damaa bëgg nga dimbale ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam tànk pot ndox jox ko Seydina Ousmane mu ne bi mu koy nettali Abdullah ibn Salaam mu ne maa ngi yëg seddaayu ndox mi ci sama put gi nii te booba loolu duuloon ay nelaw Seydina Ousmane ba mu koy nettali jaharatan la woon te yonent bee ko feeñu te yéen ngeen ne yonent bi kenn du ko gis ginnaaw loolu noonu te loolu taarix bu wér la ragal leen yàlla ci jaamu yàlla yi ngeen bàyyi nit ñi ngeen di xas yéen ay xaslu dégg nga yéen lañ war a xas dem leen ci ñi nga xam ne duñ ay jullit ngeen waar leen jëmaleen ci islam bàyyi leen jullit ñi ngeen di topp di leen xas dégg nga ngeen leen ay suufi lañ seen pas-pas nii seen pas-pas ne te yow pas-pasu suufiyanke yi xamoo ci dara suufiyanke yi ñu sell lañ suufiyanke yi ñu jub lañ suufiyanke yi ñu jublu seen borom lañ dégg nga jawharatul kamal bi ngay wax noonu wàccut sax ci Cheikh Tidiane yi d'abord ci Seydi Mouhamed Arabi Damrawi taalibi Cheikh Tidiane yi foofu la njëkk a wàcc te mu ngi jógee ko ci yonent bi moom moo feeñu Damrawi imlaa ko jawharatul kamal yaa ngi dégg Seydi Mouhamed Arabi Damrawi dem wax ko sëriñam Cheikh Tidiane yi radiyallahu anhu ba noppi nga ne ay jinne lañ siñente pacte ngir loolu mën a wàcce Oustaz Omar Sall ragalal yàlla jullit dafay ragal yàlla bul seet lu neex ñala topp ngay wax loo xam ne ay fen la ngay xam-xam lu loo xamante ne yow xamoo ci dara nit ku baax dafay ragal yàlla waxuma sax ci sa mujj wax yaa ngi wax ne waaw bu dul woon ak maqaamaat arbaa yi dara du am loolu ci lañ génne li ñuy wax haahuut ak laahuut ak naahuut ak jabarut ñeenti yooyu ci tarbiya xadiisa bi nga xam ne bu bees la bii xaw léegi ñoom ñoo génne lay bi indi ko waaye ñële ci bii ma la wax ni ci lañ doon def léegi boobu bi yàlla waxuma sax ci sa mujj wax yaa ngi wax ne ñoom dañuy fexe ba xam maqaamaatu arbaa te mooy haahuut jabarut laahuut naasuut loolu yow xamoo lan la sax faf xamoo lan la nga ne danga ciy wax nit ki dafay ragal yàlla loolu la am lu may di dénk di ko dénk sama bopp wa salaamun ala man ittaba al huda